feetu takran tam ndax sunna la aw waajibatun wala farata la in takran de fàttali ko ne ko waxada tam nañ ko wa illa su ko deful kon aadamu baamu azhura ni ñaari tisbaar yi mooy tisbaar takkusaan li di siraar yi ba te gën ga xilaaf mu xam nañ ne dañal sobe war na ci képp kuy julli gannaaw bi nga dindee sa xadas ba pare dindi nga sa xadas dindi sa xadas nga dañal nag sobe wali li nga sol donte sa kii bi ñeenteel gi fii la nekk itam war nga koo dindi ci cet bi béréb bi ngay jullee itam na laat sa yaram itam gannaaw bi nga jàppee ba amee njàpp bu ci dara ci sobe nekk li ñu waxoon wala li nga ëmb ni nga ko waxee woon sànq kii bu dee nekk toosam wala yooyu ba loolu ba nga xam ne waaye nag waxuñu ci mu lal di ci jullee ci cat li moom sobe nekk ci kooku du ko wàññi dara kooku waxuñu ko waaye yi ñu di moon nga xam ne mooy bërëbam bi muy jullee li mu sol yaramam ndax loolu sunna su war la wala moom kay farata la ci moom waajib la bu ko fàttalikoo te mën ko te kon bu ko deful wacc farata xam nga ci lax la moom dañu waxoon ne charte la ci julli gannaaw saxaar xadas wa xadas laabu yaram yére bërëb yëpp na laab kon bu dee charte boo jullee te benn sobe nekk sa yére wala sa yaram wala fi ngay jullee war nga baamuwaat ba faw wala fii la gën a waaye sa nag moom sunna la waaye du farata wala ñeen ñi kay farata la waajib la waaye nag nga fekk nga fàttali ko te mën ko nga xam ne boo ko fàttee ba julli ba noppi dara warati la wala nga fàttali ko waaye mënuloo ko ni fi amuloo ndox dara waru la xilaaf am nañ ci wute daa dégg ngeen waaw waaye bu fekkoon nag tey léegi comme takkusaan la wala timis waaw dana baamu kon ba jant bi xonq nii jant bi waaw jaune bu fekkee west nag amatul baam waaw nga xam ne kon jaaw kon mooy baamu ba ci mujj waxtu daruri yi xam nga baamu ci waxtu am na yoo xam ne da nga koy bu dee ngëneel fekk nañ nga baamu ci waxtu fee muxtaar mi jeex am na yoo xam ne même bu muxtaar mi jeexee dëggal suñu bi da nga ko baamu mooy kon ci wax yi nga xam ne dañ ne waajib la boo ko fàttalikoo te mën ko war na nga boo jullee dafa baamuwaat fee jëm ci am ci xaw muy tisbaar muy takkusaan ñoom ñaar yëpp ñu ñaari tisbaar la ñu tisbaar takkusaan tax li fekk la ñoom waaw mu ne kon wa suqutuha raxas sobe fii salaati ci julli mu fil ma aji yàq la bu ko fekkee dañuy julli léegi cóoli bi romb la kii de wala tan day lekk sobe kon laabu kon itam ka bi dem laabu ñu ne ko topp si julli yàq la wala yow ci waaw picc muy lekk sobe de moom kileem dana sobe moom dana sobe ci bu lekkul sobe nag kileem bi sobe ndax picc daañu ko lekk xanaa ba day picc rek lañ mën a romb def xamuloo li nga picc fàkk waaw nga delloo waaw nga delloo nga defaraat def te li gën a wóor waaw wala dafa rab ci kawam nii wala daf koo dikkal sobe lu dul salas daana ko waxee atte am na atte loolu lu salas tee mu ni musulul aji yàq la mu ka zikri haa na ko fàttalikoom fii haa ca biir julli ba dangaa amoon sobe nga ne danaa taxaw lu ñëw taxas ko am ndox ci diggante bi nga dem ba fàtte ko julliwaat nga dem ba ci biir julli bi nga fàttali ko ne yow kat amoon nga sobe sa waru ndaxas dara taxaw ne la sa raxasul tey bu nga ko fàttalikoo rek yàq na su ci yàq dégg nga waaye laa qablaha laa du teegee nii daf ko fàttali ko woon ba mu daatam dugg si julli gi gannaaw mu fàttali ko fàttaliwaat ko ne boo dugg si julli gi ba julli ba tey aw kaant wala mu nekk asfala naalin ci suufu dàll yi fa xalaaha te musuñu ko kooku dafay dara waru ko léegi dafa julli xam nga dàll bu ci dara nekkul sobe ñëwul dagan na nga jullee ko ci sàpp bu dàll yi laabee waaye bu dee der dàllu der xam nga deru mbedd la wala deru kut wala deru mbaam wala deru la bu fekkee ne dàll yi xam ne toile lay doon wala yooyu bu la wóoree ne laab la mën nga cee julli boo jullee nag ba ci digg nga fàttali ko ne sa dàll yi kat amoon na sobe nga daal di nii sunna
dara war na yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba ci digg julli bi sidna Jibril ñëw ñu ko sobe yi gis nga ko daal yi daal di continuer julli daal dem ba fi nga xam ne nit ki mun la suñu daal di taxaw ci naaj yi day lakk muy def waxtu wu taxawee dugal tànk